أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على من أرسله رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن أصحابه الكرام ومن حد بهدايتهم إلى يوم الدين ورضي الله عن خطب المكتوم وبرزخ المختوم مولانا سيد أحمد التجاني الشريف الفاطمي رضي الله عن صاحب الختم التجاني الحاج إبراهيم Niass رضي الله عنه xam naa kontaan te lool ak mbégte bu yiwu yàlla lal yiwu yàlla wu xam ne mun na tëbb jàmm ñi dundu àdduna ak bu ëllëg ci kàddu sant yooyu délégation bi ma àndal ñu ngi nuyu borom dëkk bi nuyu imam bi di nuyu suñu kilifa suñu njaatige Oustaz Mouhamed Lamine Gaye mi nga xam ne ci keppaar yooyu lañu yaroo ci làmmeñam it ci tayrul ansaaru dëkk bi ci tiraanga bu rëy bi ñu def ci jaamu yàlla bu doyali bii nga xam ne mu ngi yaakaar leeru suñu borom yàlla baawal ñu ko ndax tey sangat ngeen ko defal caameen ngeen ko defal ñaari dëkk yi lañu ko defal bi ci gën am solo nag mooy sunu doom sunu jarbaat Seydina Yusuf taanee na ko ndax lépp dafa tënku ay mbooloo bu ñu dajee bokk di leen li ñu bëgg di leen benn waxee rek doy na barakallah ak wax yu rafet yi fi jib yëpp incha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ak suñu mbokk ciise bi yor wàllu barnaamij bi di siyaare nag sëriñ bi Ababacar Thiam mi nga xam ne ñun dañoo kimmi rek yem ci muy liggéeyal diine ji liggéeyal tarixa bi ba yàlla jox ko fay Mawlana Cheikh Ibrahim mu ciy def liggéey bu mucc ayib na xam yàlla defal ko jàmm te defal ñu barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam man tuuti rek dénkaane lay joxe ndax mbooloo yombul te yàlla daf noonu yonent bi bul wut mbooloo mu ne ko lu tax mu ne ko daf lay tardel booy dem ci yàlla waaw xasbuka allah wa man yatabaaka min al mu'minin ne ko doy naa la ak minorité bi ànd ak yow te am pas-pas mu ne ko fa in asaw ni mu ne ko fa qul inni bari'un mimma ta'lamun suñu demee ba déggootuma ak ñoom ci kàddu mu ne ko nga bàyyi leen fi ta wut moo tax li ma leen da wax rek dabba ilaykum daa al umami al xablakum al xasada wal baxda yonent bi nee ne na ngeen dem ngeen ñàkku ji dem leen pikiru ji jàngoor yi deewoon ci mag ñi te ñu ràññeewoon leen mu ne jog nañ dekki nañ ñu ngi ñëw te ci xol yi lañ ci mu ne te bu ñu xasee dugg ci xol yi rek jàngoor yëpp kañaan man moo ma ci gënal ndax balaa muy rey ki ngay añaanee daf lay rey yow ba noppi moo tax mu ne nañ ñàkku ji ñu ne ñàkku ji mooy lan mu ne du pikir mu ne ña ca sax nag ñoom loolu danañ ci mucc yaskuruna allaha qiyaman wa qa'uda mu ne looloy pikir bi bu ñu ko defee xol bi du yàqu te doomu aadama dafa war a bàyyi xel boppam dafa am benn nit yàlla bu ñuy wax Basrul Xaafi lu mu doon jàngale fecc bale yore ay clip di nuyu xale jigéen yeeg yu góor yi dajee fa di fecc ba ñaq te xeb benn waaye doxantu ba agsi fa ci ngoon fekk benn xale bu toog ci buntu kër gi mu ne ko waaw xanaa kër gi de ki ko moom borom barke la mu ne ko bu rëy mu ne ko xanaa borom man la mu ne ko bu rëy mu ne ko xanaa gor la mu ne ko piir mu ne waaw noonu rek lay mën a demee yaakaaroon na ne kay jaam sañu lii ci kër boroomam daal di dem naka la dem xale bi dugg si nettalil ko góor gi ne ko ana ki la wax bi mu ne ko mu ngi ci buntu kër gi ñu ñëw fekkuñ ko fa ki dellu siwaat ci fecc mi toog ba mu yàgg mu ne nañ arrêté musique bi wax la ko xawaate ñu toog ba mu yàgg mu ne nañ tas baal bi te ñi ñibbi jaay li mu amoon ci alal lépp saraxe ko pour wuti yàlla nitu yàlla bu mu dégg dem na fa pour sàkku fa ñaan ba amatul dàll yi mu sol di doxee tànki neen ba agsi ci benn daara bu ngoon boo xam ne mu ngi fekk xale yaa ngi wàcc 5 heures di jàpp di julli toog di leen xoolal benn jigéen bu sol yére yu xotteeku yenu paanu salaat génne ci tooli sarde yi ñëw fekk xale yi di jàpp mu ñaan leen ndox ñu may ko ndox ndaw siy jàpp raxas tànkam moom la njëkkee sorox ndeku masa ñëw ci beneen tànk bi raxas ko sëlmu koro góor gi da ko xool mu yàgg mu ne ko yaa alku
mag mu toll ni yow say sët yi di jàpp njàpp mu sell mi ngay jàpp njàpp mu bon mi ndax si na ko maa la tane nitu yàlla bu toll ni yow ñi ngay ñaan loo sax yaa leen ëpp màqa tax mu la sa fàttu fu mu nekk demal mu nga Madinatul Munawwara ci jigéen ndeke suñu bàjjan rabitatul adawi la bi nga xam ne mu ngi bokk ci daayiratul ihaatati moo ko doon feeñu pour yeggale ko fa mu jëm pour wan la yàlla mbiram nekkul ci fi ñu koy séentu mbiram yépp toxu na nekkatul ci sant nekkatul ci kër mu ngi toll rek ki ni nga ko waayoo rek mu téye la loolu rek moo am solo su ko defee ci jamonoom la ñu toll nañuy ottandeku Xasanul Basri bi yonent bi génne àdduna naal yu dafa ñëw jàkk yi ku mu fi fekk daf lay dóor nga génn bi mu ñëw bay jub jàkk ja Xasanul Basri nekk dafa mel ni dañ ko ne dafa am ku fi nekk te du nitu kese si nuyu ko mu fay ko mu ne ko dama gag mu ne ko ci lan mu ne ko lu gën ci àdduna mu ne ko ataxasu ottandeku mu ne ko yow de bul noppeeti di jàngale façon xeeti jàngale yooyu moom la mag ñi delloo si moo tax seen lii ngeen di taxawal bu ci lenn duggee lu dul yàlla rek mu tas te Yuusuf dil wax parce que loolu la sa borom séddee li ngay wax yëpp ci xoli jaam yi la jëm ak seen xel yi parce que ñun bi nga commencé di wax ba fi nga toll parce que suñu xaal mënatuñu ko téye ci ñaq rek la ñu nekkoon te wax bu amee leer rek jëriñ jaami yàlla yi kon dil wax na nga waxta ànd ak kaaraangeeg yàlla ànd ak muccam insha allah bëgguñu guddal ndax guddi na ba noppi ndokkeel dëkk bi yépp ndokkeel boroom xam-xam yi ndokkeel délégation bi ñu àndal di wax ne insha allah xëy na ren la ñu njëkk a teew fii ci gàmmo gi waaye at mu nekk def nañu ko suñu gàmmo ren fi mu nekk insha allah kon nag allahumma yaa man lan tanfaka taatana wala tadruka maxsiyatana taxabal mina maa la yanfawka waxfir lana maa la yadruka rabbil amine ahti bil amine kullal matalib li kunin barke Baay. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.